salaamaaleykum sama gars yi ñu ngi leen di ziar bu baax a baax voilà comme ni ko kilifa gu mag gi kilifa gu tedd gi le président Ousmane Sonko waxee rek ci massification bi focus sur 2024 fas yéene fal le président Ousmane Sonko dafa mel ni nag sama gars yi tey dañ doon réparer oto quoi. waaw gis nga waaw même tuuti. mais Pape. naka mu nag suñu mécanicien bi. maa lay ziar baay. waaw delloo ziar sama waa ji. namu naa la. maa la raw dafa mel ni da nga doon réparer tey benn oto nii. waaw gis nga dimanche bi sax da ngay dóor waar quoi yaa ma gën a xam. waaw loolu la. waaw yaa ma gën a xam quoi. ñu ngi ci massification yi comme ni ñu ko président Sonko waxee rek président Sonko mu sell mi. ne nañ focus ci 2024 pour préparer fal ko. waaw. yow loolu naka nga ko gisee. loolu de xanaa mooy focus bi rek préparer lijjanti seen i carte. waaw te préparer 2024 bi. yaa ma gën a xam dem woote ñu am nouvel président. waaw Sénégal jëm ca kanam. waaw affaire yëpp wàññeeku soble yeeg yëpp dëkk bi naat. waaw gars yi déggee quoi. mais noo gisee président Ousmane Sonko yow. waaw man de kontaan ci moom wax dëgg yàlla. man moom confiance bu ma am ci moom daa ëpp. yoon bu mu tegu daal yow gëm nga ne daal yoon bu baax la quoi. waaw man moom gëm naa ne yoon bu baax la te ku ci dugg rek doo réer quoi. te bu ñëpp àndee voté. dinañ am lu ñu bëgg quoi ci ba. waaw léegi ñi nga xam ne dañ koy xeex nag fu mu nekk nii bañ mu nekk candidat. ñu koy xeex dañoo xamul rek mais bis bu ñu xamee ñoom ñëppay ñëw. waaw. affaire bi moom commencement bi woote moo métti mais boo xasee ba gars yi xam sa jikko. après ñëppay ñëw. man dèjà rek man bu njëkk xaw ma ko woon. ñëw ma woon dugg mais depuis ba mu duggoo keneen tamit noonu lay duggaatee quoi. kon yow bu njëkk ba bi muy soog commencé daal yow wóolu woo ko woon. daa ma woon sax déglu mais après ba ma gisee ne kii nii lépp lu muy wax dëgg la te fu ko gars yi dugal mu génn ci ma xam ne kii nitu dëgg la quoi. après da nga concentré wu toog déglu ko. voilà. xam nga ak sos yi koy nit ñi di sosal ak yooyu. moom daal ku bañ a dugg ci moom. nga gis ne du dëgg bu ko déglu. waaw boo ko dégloo di nga dugg ci moom. kon daal da nga bëgg a wax ni président Ousmane Sonko daal. waaw ku ko déglu rek mu yeey la. non da ngay dugg moom. bon waaw bu dee nitu dëgg nga da ngay dugg. kon baax na Pape jërëjëf. mais as kontaan naa. mbaa yaa ngi ak sa carte rek. waaw 2024 moom damay voté mobiliser ñëpp at soxna Seck ñëpp kay ñu dem voté ji. daas fanaanal bi. waaw at sama gars yi. waaw kon baax na mais Moustapha. waaw Alaadias. yow ñu ngi xaar sa wàll ci massification bi yow moom xam naa ne moom. bés boo jógee rek di nga massifier yow it. non bu ma jógee rek gars yi xam ne jug naa. waaw dégg ndigal li rek. waaw focus sur 2024. waaw non même bu dul ci en fait li important daal mooy. waaw. comme moom ni mu ko waxee. na ku si nekk dem jëli sa carte. waajal ñu xool candidat bi nga xamante ne nii moo gën si Sénégal. tax man bu fekkente ne Ousmane Sonko moo gën si Sénégal. yàlla na ko yàlla def. yaa ngi dégg ñu votel ko mu falu. incha allah rabi ñun ñëpp ñu àndandoo je dis bien ñun ñëpp ñu àndandoo parce que benn nit mënu développé dëkk. ñun ñëpp ñu àndandoo développé Sénégal incha allah rabi. waaw mais la dernière fois discours am bi mu wax surtout li ma si gën a neex da ko wax en français bi muy wax ak Assimi Goïta. waaw franchement man ça m'a touché quoi. tu étais ému. non franchement waaj c'est une fierté. non c'est une fierté ku ko neex ku mu neex ak ku mu naqari bu ku wét di nga xam ne kii c'est une fierté. waaw léegi ñële ñi nga xam ne ñu ngi def ay pexe. mais waa ji warul nekk candidat mais loolu na ko gisee yow naka ngay waxee ne yow dëkk bi yaa fi man doo moromu gars yi ba pare yow nga ne yow kii du fi nekkee candidat kon kañ ko dañ kaa ragal yow. moo lay won ne mbir mi leer na ba pare parce que ñoom xam nañ ne waa ji bu demee élection ku mu fa fekk da lay gañe xam nga loolu dafa leer. waaw moo tax nag ñu bu ko tere mu nekk candidat waaye dinañ xam ne pexe yàlla pexe nit bokkul. yàlla bu décidé ne Ousmane Sonko day falu ñoom pexe buñ mënta def duñ ci mën dara. yow gëm nga ne ñoom dinañ réussir pour recaler ko. mu bañ a nekk candidat. c'est que ñoom fa ñu waroon mën a fexalee Ousmane Sonko foofoo weesu. Sonko weesu na foofu. non gis nga bu doon en 2016 lañ ko bëggoon fexeel. waaw foofu mënoon nañ ko fexeel tëj ko. mais instant yi nii Sonko moo weesu fu ko gars yi di jàppe di ko tëj. wala mu bañoon a rëcc ci Adji Sarr bi. non même Adji Sarr bi sax boobu fekkoon na c'était trop tard parce que la preuve même Adji Sarr jéem nañ fexe ba téye ko garde à vue teewul dëkk bi dafay yëngu. c'est-à-dire 2016 ba leen fa Sonko rëccee. fexe lañ ko foofu ba fii nii non mënatuñ ci moom dara le gars il est devenu très puissant. waaw léegi bu ñu waxee ne dañ koy recalé xam nga ñoom seen justice lañ yore. waaw te justice sénégalaise bi moom yow xam nga ko ñoom lu leen neex la ñuy def ñoom ay droit yeeg ay loi yeeg constitution. waaw seen yoon nekk ci ñoom lu Macky Sall bëgg la ñuy def. léegi ñoom bu ñu toogee defal Macky Sall li mu bëgg parce que Macky Sall loolu rek la bëgg. te gaay mi ñu ngi koy wane gaay mi suñu génnee di wax lu ñuy wax naan naar bu ndaw bi lu mu dégg. waaw lu mu nettali ci naar bu mag bi la ko déggee. dama sama mbokk naari nag jéggal waaye lu proverbe la daal expression la. waaw mais léegi comme ñoom lu Macky bëgg dañ ko koy defal. waaw léegi bu ñu ñëwee ne dañuy jéem a éliminer Ousmane Sonko pour mu bañ a bokk ci élection yi léegi loolu lan la mën a jur yow pour yow. fin na
bu nu bëggee yee fitna Sénégal nañ def loolu te man nag je pense que sax ñoom loolu lañ dara def parce que bu mbir yi tegoo si yoon rek ñu ne nii dem élection bu normal ñu voté si yoon boobaa coow li day bëri ñoom dañuy perte mais nag bu fekkente ne nag ñoom xam nañ ne bëgguñu perte nii légalement fitna la ñuy yee mais nañ yee fitna bi garaawul bu ñu yee fitna bi rek booy gérer ko. waaw booy de nee nañ pare nañ ñoom. man de pare naa nag. maa ngi ñëw Sénégal ci kanam. jaajëf alors jaajëf gars yi.